ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal sëriñ bi aw ñam la digle kuy ñëw nan yóbbu aw ñam bernde ci màggal loo mën a rendi ko berndeel màggal mooy mbir mi gaañi berndeel ataaya naanaam ba mag banaanaam kokook anaanaas waaj ko ci màggal café ki suukar fanta ko ka jar lépp lu saf ne waaj ko ci màggal utal ginaar saaf te roof ko bam saf boole ci ay yëf mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barkeb borom Touba barkeb Touba ak borom barkeb daam rabbul wara mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq te di leen baal xaq tey ñaan Cheikh Mamadou Mountakha moom Serigne Bassirou saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam noonu la ñuy nuyoo Serigne Cheikh Jëmb xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam daa mbégte bu baax ci saa su ne sunu teewaay fii ci jotaay bii nga xayte ni mooy Kifne TV sunu émission bu bii di Bamba fépp ci lu baax saa su ne ñu indi fi kenn koo xayte ni ku ràññeeku la ci yoon wi tey nag ñu dajal kenn koo xayte ni ñu gën ko miin ci Serigne Makhtar waaye di borom xam-xam goo xayte ni ku ñëpp ràññe la ci yoon wi di koo xayte ni itteem yëpp borom Touba la tey ji moom lañ dalal fas yéene ànd ak moom suñu émission bii di Bamba fépp fii ci Kifne TV di nuyu mboolem seen ñi nga xam ne saa su ne ñoo ngi ànd ak ñun ci suñu jotaay bii di siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak barkeb borom Touba Serigne Makhtar salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وشريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي ونور قلبي وأرشدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Serigne Massamba ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi di ci jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Sahibul Fadila di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Makhtar tey siyaare nga ku tedd siyaare ku màgg ki nga xamante ni mooy fii jëmmi Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan fan yu gudd loolu te ànd ak wér waaye tey suñu jotaay bi bis bu màgg moo ngi dëgmal ñu gën ko miin ci 18 safar tey Sëriñ Makhtar boo doon indil cëslaayu màggal tey anal li nga doon indil ci cëslaayu màggalu borom Touba gi jërëjëf Serigne Massamba ñu ngi lay nuyu baax comme ni nga ko waxee di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax yàggam njëriñ la ci réew mi njëriñ la ci mboolem jullit ñëpp kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér Serigne Massamba dañoo jëbli ci bis boo xamante si nii man nga ne bisub àdduna sépp la loo xam ne àdduna sépp dañoo waroon a maase woo di ko def di ko sant ndax suñu borom subhanahu wa taala lim gën a bëgg mooy jaam bi ko sant la in sakartum la asidannakum boo demee ci alquran suñu borom subhanahu wa taala da koy wax na sant leen ma dolli leen Serigne Touba màggal gi nga xam ne da ko woote te Serigne Massamba dinaa ci xamal leen Serigne Touba bi mu dem ci tukki bi ci la woote ci màggal sant yàlla moom bi mu dem di jàkkaarloog noonam yi ci la di sant suñu borom subhanahu wa taala kon kooku ku ràññee ko woon la waaye ko amoon bëgg-bëgg la waaye ko amoon jom la moom Serigne Touba radiyallahu taala anhu ba pare woote daane nen màggal sant suñu borom subhanahu wa taala sant nag maanaam bu ñu xoolee uskur mooy sant baatu sant nan la ñuy santee ndax sant ay garaat la sant gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo sant boppam ak sant gi nga xam ne jaam bi moo ko sant yàlla ak sant bi nga xam ne jaam bi ak boromu jaam bi ñoo koy santante seen biir waaye Serigne Touba li mu dajale moom dana moom lottu na sant suñu borom subhanahu wa taala léegi day dool dajale mbooleem jaam ñëpp ñu daal di sant suñu borom subhanahu wa taala ndax Iblis moom dafa gàntal suñu borom subhanahu wa taala bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ne ko yow Iblis damaa bëgg nga sujjaatal Adama wa isqulna ya Adama uskun anta wa zawjuka aljanna wa kullu haysu shi'tuma wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin ba nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala wax na Iblis ne Iblis yow kat damaa bëgg nga sujjootal suñu maam Adama Iblis dafa gàntoon bañ waaye bi mu xuloo suñu borom xam nga li mu ko wax dana ko li nga gën a bëgg laay fexe ba sa jaam yi bañ ko duñ ko def mu ne ko mooy lan mooy ko sew dangaa yow suñu borom dangaa bëgg ku la sant waaye dinaa fexe ba def sa jaam yi bu la kenn sant Serigne Touba loolu la doon xeex
ba jël mbooloo mu bëri ci àdduna daal leen dajale ci benn dëkk na leen sant leen ma yàlla ndax lottu gim lottu ci sant suñu borom subhanahu wa taala kon caslaayi màggal mooy murid yëpp dañoo war a xam ne Serigne Touba wootewul lenn lu dul santale ko suñu borom subhanahu wa taala ndax da ngay dégg mu ne sayyarani ilal bidaadi naiya wa xaadali muhajjala sam'i sharia Serigne Touba nee na dem gi nga xam ne da koo jël dem ko ci tukki bi nee na dafa nekkoon loo xam ne moom da ko doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala ngir dem ci tukkeem boobu dem ba ne axtaani allahu fi ruuxi wa fi badani maa laa yura li siwa zaati bila tuhami dana yàlla may na ma ci sama ruu ak sama yaram lu kenn lu dul am nga xam ne diggante bi mu àndeek nasaraan yi dem diggante boobu yëpp mu am nasaraan yi mënuñu koo lor dara ci yaramam mënuñu koo lal ci ruuxam mënuñu koo lor ci dara moom Serigne Touba dem ba ne ataani lallahu bil muxtaari sayidina sirran kafa kullu kafirin wa namami dana yàlla defal na ma ci daraje yonent bi mboo moom fekkal bépp yéeféer ak rambaaj nga xam ne nee na diggante bi mu dem ci tukki bi amul rambaaj yi nga xam ne ñoo ko doon boole tubaab bi di ko ruuxale ba mu génn Mbàkke Bari Jolof dinañ ci ñëw loolu lépp nee na suñ borom subhanahu wa taala ci barke bi yonent bi alayhi salatu wasalam ci la ko yàlla fégale moo tax mu ne ataani allahu bil muxtaari yàlla suñ borom subhanahu wa taala dindil na ma bil muxtaar ci barke muxtaar sirran kafa kulli kaafir wa nam mi mbooleem mbooti yoo xam ne ñoom noon yi bon yi jëloon nañ ko ngir bëgg ko gàllankoor ngir bëgg ko rambaaje boole ko tubaab bi suñ borom subhanahu wa taala dàq nañ ko te demu dàq nañ ko nee na ci bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu tàkkoon waaye yemu fa de nee na taabat bi saw fii xayaati nafsu lii wa ma'i sirran yaduuru misoda qasdin bi axtaali bi mu xëyee Mbàkke Bari Jolof moom Serigne Touba le 18 ci weeru diggu gàmm nga xam ne diggante bi mu dem di jàkkaaroo tubaab yi nee na Serigne Touba nee na le 18 ci weeru gàmm ci la génn Mbàkke Bari Jolof génn këram fas yéene dem màggali fas yéene dem jàkkaarloog noonu yi nee na diggante bi mu dem nee na dafa yónni woon maam Thierno yónni ko Ndar na ko demal waxal ma gouverneur ba nekk ci biir Ndar am kaddu yoo xam ne gouverneur da ko yóbbandoo ab lettre ngir maam Thierno dem joxe ko waaye nee na bi mu ñëw dafa tasanteeg maam Thierno nga xam ne Serigne Touba moom dafa julli gee génn ci kër gi dem julli jigee duggaatu ci kër gi ndax bi mu dajeeg maam Thierno dane ko sunu borom subhanahu wa taala de nee na ma joxatuma ndigal ngir ma dugg ci biir kër gi waaye ndigal li ma jox mooy ma génn fas yéene jàkkaarloog noonu yi nee na foofu la dogalanteeg waxanteeg maam Thierno ba dénk ko mbooleem ñi nga xam ne mooy doomam yëpp nee na diggante boobu li mu ko dénk noonu ci Mbàkke Bari Jolof ama jay sin tolloog 10 août 1895 ca jéewal nga xam ne Serigne Touba mi ngi njëkk a jaar jéewal nga xam ne da koy wax naan ayasaminallahu hinda jéewali iblisa isna daytuhu bi yaawali inna allazi maa liqaa jéewali lahu nidaan muuqinan bi yaawali billahi faaraqtu nasara jéewali wa xayri xatxan bila tanaawuli nee na ba ma woowee yàlla fa jéewal la naagaloo iblis ci man nga xam ne nee na ba may demee jéewal ñoom ñi nga xam ne ñooy tubaab yi dañoo njortoon ne bu ma demee jéewal danañ ma fa lor ndax képp kun ma sa yóbbu la jéewal ñu daal lay tàggalee sa ruu gi nga daal di faatu waaye Serigne Touba nee na bi sama noon yi jëlee ma yóbbu ma jéewal nee na man Serigne Touba fa la ma suñu borom subhanahu wa taala tàqale maanaam iblis waaye nërmel ma fa nasaraan bi waaye ne mute ndax bi ñu jógee jéewal dañ ko yóbbu Ndar ndax tubaab yi mosuñoo bàyyi Serigne Touba mosuñoo nekk koo xam ne dañoo deñ di ko noonoo ak ngir li woote gi muy woote di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nafaali xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin usudi kadari ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maa qad kafaani al ida kal kadari huda allazi maa isata dari huwa hudalu akramu mujril qadri nee na fa Ndar la ma yàlla dàqalee lépp luy nëx-nëx ci barkib ahlu badar nga xam ne Serigne Touba musta deñ di ànd ak waa ahlu badar fu mu mas a dem moom Serigne Touba waa ahlu badar na àndal waa ahlu badar boo ko xamul mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam bi nga xamee ne dem nan ba nga xam ne am nan ñi ngi xeex ci diine ji nga xam ne ci weeru koor la waa ahlul badar din xeex ànd ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xeex bu metti boobu nga xam ne maanaam jullit ñi nekkoon nañ ñetti téeméer di jay suñ rek ñetti téeméer maanaam yéeféer yi bëri lool ba wër leen maanaam li leen gaar ba ñoom mun dara jullit ñi mooy waa ahlul badar dañoo wàccoon waaye Serigne Touba nee na mosuma tàqale ko waa ahlul badar waa ahlul badar fu ma nekk fekk nan ma fa fekk nan ma fu Ndar fekk na ma fu gën a métti rek fekk na ma fa moom waa ahlul badar kon Serigne Touba da ngay dégg mu naan wa man takkun bi rasulillahi nusratuhu in talquhul usdu fi ajamiha talani nee na gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ndimbalam
bu jàkkaarloo nag gaynde ci benn biee àll sax gaynde gi day tiit ba lox ba fekk si ko daal di koy jébbalu ndax ni mu nekkee woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon taggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doyloo woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon lépp lu dul loolu da koy ragal da ngay dégg bi mu demee Ndakaaru nga xam ne dafa jógee Ndar gaa yi jël ko yóbbu ko Ndakaaru mu ne nafa li xayrillaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahul makaarum li muntaxaa wajjawtu fi Ndakaaru matqan bi faaraqani makaaru tanzilu man minni lahu askaaru maa allasi waqaa fi Ndakaaru yàlla daqal na ma fa Ndakaaru wépp lor boo xam ne Iblis jéemoon na ko ngir man nga xam ne bi mu ñëwee Ndakaaru nee na ndax Sëriñ Tuubaa lu yéeme laa lay wax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Ndakaaru dafa nekkoon ci koor gàtt na ñëw tubaab yi jël ko daan na ko danaa bëgg a dugal ci néeg Sëriñ Tuubaa nee na jàppoon na néeg bi ñu koy dugal xañ na néeg bu ñu war a daloo la ndekete tubaab yi leen préparé ci moom ngir bëgg a lor Sëriñ Tuubaa ndax pexe bu ñu teg Sëriñ Tuubaa daal di koy jàll daal leen ciy gagné ñu jëlaat beneen pexe daal di koy lal ñu daal di koy jël Ndakaaru gi wàcc ko fi daal di koy indi na ko léegi ne dañ laa bëgg a dugal ci benn néeg ndekete néeg bañ koy waaj a dugal ñoom ñoo ngi ko préparé ay rabb ñoo ngi ko préparé ci xeet yu nekk lu bon boo gis ña ngi ko dugal ci biir néeg ba te néeg baa nga xat-xat ba xam ne Sëriñ Tuubaa tuuti gi muy tuuti lépp buñ koy dugal ci biir néeg bi dañ koy bu max loolu rek waroon naa tax adduna sépp maase woo di sant Sëriñ Tuubaa di ko sant la yàlla ci bés bi ndax Sëriñ Tuubaa li mu daj ci diine islam léppam ngir islam la ndax ban wootee Ndar ba mag ñi toogee mag ñi bëri dañ ne laa ikraaha fi diini xat tabayyana rushdu minal ghayyi diine ji kat kenn du ci forcé kenn nan wax ne yàlla amut yonent bi amut buñ demee suñ kër nekkaat ci lan nekk ndax waaye Sëriñ Tuubaa lu wax dana moom xalaatu ko daan ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ku dul yàlla du dara ku dul yàlla amul yàlla rek a fi nekk amul doom amul nawle amul kenn suñu borom subhanahu wa taala moo fi nekk te moom moo jara jaamu man de jaamu ma kenn ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne inni ujahidu bil ulumi wa tuqaa jihaad gi ngeen may woo dëgg la waaye nee na ko wootee nekkul ci man ndax man inni ujahidu bil ulumi wa tuqaa jihaad gi may jihaad mooy damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la njëkk a woote waaye xam nga bi mu nekkee Ndakaaru gi ñu jël ko dugal ko ci biir kaso bu xat Sëriñ Masamba tàng lool ñu jël ay rabbu def ko fa loo xeetu soxor woo gis tubaab yi préparé nañ def ko waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dugg ci biir ñu daal di koy bu max ni mu tuutee moom Sëriñ Tuubaa ñu jël ko dugal ko ci biir bu max ko forcé ko ba mu dugg ci biir nee na bi mu dikkee dem njëkk a def dafa tari suuratul Baqara tàmbali ci alif lam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin daal ni jàpp julli suñu borom subhaanahu wa taala nekk ci néeg bi di jàng nee naan soxna maam Jaaratullaahi nga xam ne mooy yaay ju mat yaay daal di koy fekk foofu ne ko Ahmadu bul tiit bul ragal bul yuqat demal moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan yan ba nu yenoon xutbu yi ak lam daan ya moo ko yan mu fap raw gaaya dëgg nga di wéyti sootul balaaya nee na mbooleem yan yi nga xam ne dañ koo yonoon xutba yi ak lamdaa yi maam Sëriñ Tuubaa dañ ko yen bi mu ko yenee nag moom dafa jël lépp moo tax soxna maam Jaara naan na ko bis bu yen bi la yen nii àdduna sépp yow dañuy diglu daal di koy gën a sonni foofu ndeysaan jërëjëf ndeysaan sëñ Maxtaar indi nga lu am solo muy yen ba nu yenoon xob bu yaag ab daal ya te attanan ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéyta tawatul balaaya sooratul lax wala am ci laayam indi nga lu am solo ci borom tubaab ci sababu màggal gi fi ñu ko jëlee jaaral gi nga xamante ni jaar nañ fa borom tubaab Ndakaar ak Jeewal lépp képp ku teewlu sëñ Maxtaar dégg nga li mu wax te it borom tubaab daan na fa di wax naan sama wax buggul yokku buggul wàññi lu ñu ne waaye maa ko wax ñu di ko sikki sàkk cekk ko wax la te ku dégg wax ji xam ni leer na nañ ndax it ña ko war a leeral leer nañ ko ba ci mel ni Cheikh Moussa Ka Sëriñ Bay Jaxate Sëriñ Xalima Jaxate mboolem seen ñi nga xam ne ay wérikaano borom Tuubaa nañ leeral nañ jaar borom Tuubaa waaye sëñ Maxtaar nga dikk ci am solo dikk nga ci nattu yi dikk nga it ci sababu dëgg ci salaayu màggal gi ak bis bi nga xamante ni génn na fi ci 18 weeru gàmmu nga xam ne ci lañ ko fi jëlee yóbbu ko ci yeneen réew borom Tuubaa jàngoon defee lu ne waaye moom saa su ne itteem mooy yàlla ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam moo war a mu ne santal leen ma yàlla mi may ma lii te jox ma bis bii di màggal waaye ñu xool ni danoo toll jamono joo xamante ni maanaam weddi daa gën a jàppandi ka gëm te ku ne xam na ni màggal gi ay jamono ci ginnaaw sunu jàmbaar ji Cheikh Amadou Fadal Mbacké ku ne fa nga nekkoon nga ko doon màggalee waaye moom ci mbaaxam ak ci tabam ak ci yaatalam ci la ne nit ku nekk la nga koy defal boo koy defal da ngay nekk fa da ngay ñëw fa mu dëkk
nga defal ko ko fa dëgg la waaye Cheikh Matar loolu dafa am solo dëgg la ci borom Touba lim tànkonte gannaaw bi nga xamante ni Alaaji Fallu woote na màggal gi Touba ak gàtt gi nga xamante ni borom Touba bu nekkee fii ci njaareem nag sax amu ko woon ngir màggale aw bëy la woon bëy bi xeeb na ko ngir sant ci yàlla waaye mu sàkku ñu yeesalal ko ko ngir mu mën ko def aw gàtt goo xamante ni des nañ ko màggale waaye sëñ Matar loolu dafa doy war dëgg la muy ñaari kaaf yi muy xeebuma ginaar nawuma giléem cëslaay googu noonu ana lan ngañ ciy indi Sëñ Masamba dangaa wax lu am solo gis nga màggal ki ko njëkk a wax génne ko ci làmmiñam ndeysaan mooy ki yàlla njëkk a dàq ci péem mooy Iblis ndax moo waxoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko dinaa taxaw sa yoon wi képp ku nar a dem wala ma bëgg laa jaam moom fexe ba du la jaam ndeysaan Sëriñ Tuubaa foofu la jëlee baaxu màggal waaye dinaa la wax tuuti lu yéeme ci màggal gis nga benn malaaka moo yore lépp loo xam ne mooy nekk ci màggal gi muy waali moom waali moo ko yore boo jàngee alquran jàng ci allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la akra fi din hatta bayyana rasul ba mu jeex tàkk allahu waliyul lazina amanu moom nga ci teg allahu waliyul lazina amanu malaaka boobu moom mi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala ci biir gi nga xam ne mooy kenn lépp te mooy joxe lépp moo ko jox malaaka bi ne ko mission bi dama ko doxal nga xam ne képp koo xam ne ñëw na ci màggal gi noo ko santee suñu borom subhanahu wa taala dañuy jël di suyoo boobu bind ko nee na bu àggee ba ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom day xool disio bi xool ko nee na bu ko xoolee malaaka bi daal di suñu borom daal di bég ci jaam yi ñu ko defal tey ci bis bi Serigne Saliou mu baax moo doon wax naan ajjana amul benn bis waaye benn rek la am ñu ne ko Mbàkke mooy ban muy bisu màggal ndax bis la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala day bég malaaka yi bég ñëpp daal di bég ndax sant gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi ko koy sant waaye boo ñëwee ci diggante Serigne Touba li mu wootee daan ne li ci dalee ginaar ba ci gileem Sëriñ Masamba loolu lu am solo la ndax sant bala nga ko mën a def dëgg nga xool la gën a baax nga jël ko santee ko suñu borom subhanahu wa taala ndax mooy sant gu wér gu baax gis nga Sëriñ Masamba toog lekk ba suur ba alhamdulilah baax na waaye am na gën a baax li ko gën a baax mooy ngay jël di teral nit ñi Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon ndax suñu borom subhanahu wa taala da ko wax ci alquran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sakura suñu borom subhanahu wa taala nee na li ki jëf jëm gën a bëgg mooy ki nga xam ne day joxe ñam bi te du soxla kenn ku ko ci sant du soxla kenn ku ne ko waaw góor lu mu da koo def ngir jëmmi yàlla Serigne Touba loolu la woote ci màggal gi moo tax màggal lu am solo la màggal gi Serigne Fallu radiyallahu taala anhu nga xam ne mooy borom ngëneel yi mooy saaxibul fadla moom mooy Serigne Fallu mooy allahu fadilun mooy Serigne Fallu mooy zalika fadlullahi yuti man yasa mooy Serigne Fallu mooy yaa fadilan di sa xasida fadluwul qalaahu mooy Serigne Fallu yaa man bihi faaraxani imlaahu mooy Serigne Fallu wajjahtu ko wali yawmaka wali rasaaxu mooy Serigne Fallu kooku bu ñu dikkee nga xam ne mooy ngëneelu suñu borom subhanahu wa taala moom la yàlla jox lépp ne ko innama amruhu iza arada say an yaqulu kun fa yakun yow Serigne Fallu loo na kun mu nekk foo na fa yëkkun suñu borom def ko mu daal di jël lépp mu toog fi daan ne ginnaaw kenn man maay Serigne Touba te buñ ma noppee gis keneen kun gis doomi Serigne Touba la kon Serigne Touba woote màggal du Serigne Fallu kéemaan la Serigne Touba woote màggal déedéet xam nga da nga wax lu am solo Serigne Fallu kenn du moom déedéet Cheikh Matar Serigne Fallu kenn du moom ndax daa mel nii yëf yi moom faaw ñu njar ko dëgg la de waaw faaw ñu njar ko ndax Alaaji Fallu mi ne woon maay Sénégal dëgg la li tax muy Sénégal Alaaji Malick Si mu baax mi mu tedd mi mooy sama nijaay allahu akbar borom Tuubaa borom tukki bi sori gii ci sëri bu baawaan gii mooy sama baay kon maay Sénégal dëgg la de moom Alaaji Fallu ñu misaal ko ci Sénégal verte zone rouge Alaaji Fallu ne verte bi du weer kenn zone bi du sonal kenn allahu akbar rouge bi man Serigne Fallu du mu rusloo kenn bëkk rek yemal xiyaam waaye ñoo ngi ci siyaare mboolem seen soppee si Modou Fadal Mbacké yi da ci siyaare yaa aji fallilu mi nga xamante ni dafa doylu Serigne Fallu ak yaa aja Fatou Ndar ñooñu seen cofeel Serigne Fallu fu ñu tuddee Serigne Fallu rek faaw rek maanaam ñu dikk ci ñoom ndax mënuñoo ñàkk tudd Serigne Fallu ndax li ngay jaay moo lay jaay waaye nga toll fu am solo dañ lay bàyyi nga wéyle foofu ndax loolu mënut a ñàkk dëgg la xam nga Serigne Fallu bi mu toogee nekk Serigne Touba daal di jël naan ni ñëpp damaa bëgg
kenn ku ko doon màggale sa kër na ñëpp fekk si ma ñu màggale ko fii ndax fii la waree fii la gënee fii lañ ko war a defee waruñu koo defee fenn fu dul fii daal di ñëw leen fii ngeen sant le ma kon Serigne Touba di kat dañu sant leen suñu borom subhanahu wa taala daal di woote màggal gi nit ñi di ñëw di màggal si ba tey jii fi màggal gi toll Serigne Fall loo ko def tegaloo màggal gi ñëpp di fa dajaloo di fa sant suñu borom subhanahu wa taala di fa berne di fa bégle di fa jàng xasida di fa jàng alquran di fa tagg baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yi nga xam ne noonu lañ koy yendoo noonu lañ koy fanaanee ba xëy ba jant bi soo nga xam ne màggal gi ñetti fan lay doon ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala lu adduna sépp musta am Serigne Fallou def na ko lu adduna sépp musta am xaadim rasulullah sallallahu alayhi wasallam def na ko mooy dajale ay mbooloo na leen sant leen yàlla ba adduna sosoo ba léegi kenn mosoo dégg ku dajale mbooloo di sant le nit ñi yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon Serigne Touba dayoo bi mu tegoon suñu borom subhanahu wa taala la kenn tegul dem ba ne de kaane naag suñu borom subhanahu wa taala jaawatullaha bi kitaabihi dégguñu ko kenn mosuñu koo dégg ci kenn te dootuñu ko dégg kenn ku dëkkaaleeg suñu borom subhanahu wa taala ndax ku dëkkaaleeg yàlla suñu borom subhanahu wa taala day fekk nga matale aq yi dox sa digganteeg sa borom Serigne Touba daa matale aq yi dox sa digganteeg borom musta tooñ boromam musta tooñ moroomam lim ànd ak tubaab bi yëpp nga xam ne juróom-ñaari at yu teg juróom-ñeenti weer mu ànd ak tubaab bi lu nekk ñu def ko musta na musta yëkkati ko musta leen a tooñ ba bañ koy jëlal di ko dugal ci bato bi waxtu julli jot mun a allamani rahmanu fi safina bi annani qadimi seen madina Serigne yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na ma xamal ne ma ne man mii maay liggéey katu xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te nee na man sàkkuwuma ko de waaye rasulullahi ko sàkku raama rasulillahi min ilahi kawni qadimi amina abdullahi nee na man sunu borom subhanahu wa taala yàlla mi su yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo dem ci sunu borom subhanahu wa taala ne ko jàmm bii di ahmadu laa bëgg tànn ko ngir moo ma doy ci liggéey bi may liggéey moom rek moo ma ci doy laa bëgg mu liggéey ma moo tax Serigne Touba na allamani rahman fi safina bi annani qadimi seen madina bi nga xam ne dugg na ci biir boota bi waxtu wi jot julli Serigne Massamba lu yéeme nga xam ne ku dul Serigne Touba rek kay góor barki Cheikhul Khadim Serigne Touba rek liggéey yàlla ba am ngërëmam Serigne Touba rek liggéey rasulullah yi ba su yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko lépp mu daal di dugg ci biir bato bi waxtu julli jot te suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne in daan ne suñu borom subhanahu wa ta'ala wax na ci alquran daan ne suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquran de bépp waxtu dafa am waxtu dem na julli dafa am waxtu inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta suñu borom subhanahu wa ta'ala ne julli dafa am waxtu te waxtu wi bu jotee da nga ko war a def Serigne Touba waxtu wi jot na mu xam ne daa war a julli ci waxtu wi waaye mu dem ci tubaab bi daan na ko kat man kat damaa bëggoon a julli tubaab bi na ko tey de mënoo julli fii du doo fi julli ndax fii suñu batoo boo nu jullee tooñ te yow yaa waxoon de yaa déclaré woon daan ni guerre ne doo tooñ sa borom doo tooñ sa morom te waxtu wi jot na géej bato bii ñoo ko moom boo ci jullee tooñ Serigne Massamba loolu lu ko gën a diis te boo julliwul tooñ sa borom xoola situation bi nga xam ne Serigne Touba nekk na ci nekk ci diggante woo xamante si nii ku dul góor ku bëggul yàlla dund suñu borom subhanahu wa ta'ala buñ la ko waxoon doo def Serigne Touba demaat ci Touba bi waxal ko loolu mu waxal ko lam ko waxoon Serigne Touba daal di jël deram bu tedd daal di koy jël sànni ko ci biir bato bi sànni ko ci biir géej gi daal di koy teg ba maanaam li nga xam ne mooy der wi daal di taxaw laal ci suuf Serigne Touba daal di wàcc ca teddaangam nga daal di kabbar julli bato bi daw muy julli waxtu yëpp ci la ko julli daal di yéegaat ci bato bi àndatu tubaab yi nee na diggante boobu ñoom ba mii Serigne Touba yéegee dan na ko Serigne Touba yow da ñoo jaaxal ko am ngoro ngi mun na yéen a ñàkk jom ndax lii taxu ma woon a jug de li ngeen ma waroon li ñu waxante woon moom laay xaar ndax da ngeen ne woon da ngeen ma lor maanaam man mun leen maa lor la ma taxu woon ci suufu Mbàkke Bari Jolof daan ne ku dul yàlla du ma la jaamu ku dul yàlla gëm ma la inni uxaatibul masara turra fi ardihim li malikin mudtura te yaqanu bi annillahi habdun qadimun li rasulillahi na dama waxoon ca suufa Mbàkke Bari Jolof ba ngeen xëy ma génne ma ci waxtu gee ma génn fa ànd ak yéen loolu laay waxaat fii ngeen xam ne dugal ngeen ma fa ma nekk ci biir bato bi du ma jaamu kenn ku dul yàlla du ma wéer sama biir ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax inna waliyallah nazala kitaba yatawalla saliqina Serigne Touba fu mu daan dem loolu da daan wér daan wékkaloog suñu borom subhanahu wa taala ndax nee na képp koo xam ne dangaa wékk say mbir suñu borom subhanahu wa taala suñu borom moo la koy teelu ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wa takfina yawmal jam'i xalqi nirana Serigne Touba Serigne Massamba gis nga bi mu jugee ci tukki bi nga xam ne mi ngi ñëw nga xam ne kenn ku nekk bu demoon tukki ji ba ñëw day indi sërite gi mu indi waa këram nag la koy indil waaye Serigne Touba rek a gore
Serigne Touba moo dem ci tukki bi moom rek. ba mu dem ànd ak kenn. ñëpp fii leen ko bàyyi am ñoo xam ne doon tëju seen i néeg di ñaan naan Serigne Touba yàlla bu mu dikkaat. ndeke de dikko Serigne Touba gi. si ñoom ak texe lay doon. si ñoom ak tawfeex lay doon. si ñoom suñu borom subhanahu wa taala da leen di njot ci sawara. nga xam ne Serigne Touba liggéeyutoon ngir moom. liggéeyutoon ngir ay njabootam. waaye daa liggéeyoon ngir àdduna sépp la liggéeyloon. moo tax mu ne ijaal ruju'i ila qawmi saadatana. kon Serigne Touba liggéey gi mu liggéeyal mooy dafa liggéeyal ñëpp la liggéeyal nga xam ne waa àdduna sépp la liggéeyal daan ne maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala sërite bi ma leen indi leen. mu nekk seen sërite mooy. suñu borom subhanahu wa taala defal leen ci ak texe. suñu borom subhanahu wa taala defal leen ci njot ci sawara. moo tax bis bii bu amutoon. Serigne Touba bu demutoon. kon billahi ñëpp dem na saraan. wallaay kon day mel ni. damaa dégg ci kilifa ku baax. muy leer lu am solo. waaye daa mat a bàyyi xel. ci bu demul woon ci tukki gi. dëgg la waaye daa mel ni. keroog ba nga xamante ni tubaab yi jël nañ ko di ko yóbbu. Seydi Hadji Malick Sy mu baax mi. daneen ndokk. ñu bëri ne ndokk yaakaar ne ndokkum ki ñaan la te fekkee ndokk jooju mooy ndokk ba ñemee ci borom Touba dëgg la ndax xam na fitu borom Touba xam na jomuk borom Touba xam na kuy dëgg-dëgg borom Touba dëgg la waaye waxul ndokkul soor ngir mag ñi ñoom dañoo xamante woon dëgg la waaye nga wax lu am solo ginnaaw ba mu dellu see neewul Tiijaan neewul Xaadir neewul Laayeen moo tax mu ne ko bu doon ak dem tukkeem gi wolof nasaraan te kon billaay ñëpp dem niiraanu kon ana nañ nga ñuy dikkee foofu ci diggante ki nga xamante ni borom Touba ba muy ñaan irham jami al war a rawa dëgg la xam nga Serigne Touba Serigne Touba dafa digg suñu borom subhanahu wa taala waaye am teggin yu mu ñaanee diggante moom suñu borom subhanahu wa taala ndax sànq dama ne la ku dëkkaale yàlla suñu borom subhanahu wa taala day fekk nga matale aq yi dox sa diggante ak suñu borom dëgg la Serigne Touba dafa matale aq yi dox sa diggante ak suñu boromam yëpp matale ko sëkk ba suñu borom subhanahu wa taala mënu koo jam fenn lépp mu liggéey ko la mu waroon jox yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jël lépp daal di ko koy jox ndeysaan daal di féete woogu yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal ne axtaani allahu bil muxtaari daal ne suñu borom axtaani allahu te boo demee ca wakkaan xaqan ma ngi ko ci wax daal ne suñu borom subhanahu wa taala jox na ko lépp lépp loo xam ne doon na ko liggéey ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox na ko waaye diggante bi nga xam ne moom def na ko ba nga xam ne nee na képp bu nekkutoon dem gi kon bi ñëpp dem na saraan te dem niiraan yi dem sawara nee na tukki bii moo ko waral kon tukkeem bi dafa nekk loo xam ne lu rëy ci moom tukki bi da woon ko doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala naan yàlla maa ngi lay ñaan ma dem jàkkaarloog nasaraan yi ndax bu nekkutoon loolu kat kon adduna sépp dañ fay jaare rek ñëpp dem sawara waaye Serigne Touba dikk daan ñuy jëlal ñu daan ne yaa maalikal mulki yaa man jàll an hawadin irham jamihal wara yaa haadi rada teggin woowu ñaanin woowu mosoo koo dégg fenn te doo ko dégg fenn ci nim jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala naan ko yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaanu ko yàlla naa gudd fan de bu nekkoon ñun ñii daal di jàkkaarloog suñu borom ne loo bëgg la nga koy ñaan mooy yàlla naa fi yàgg yàlla naa am nanga waaye Serigne Touba lim ñaan irham jamihal wara yaa haadi rada mboolem mbindeef yëpp yàlla na suñu borom subhanahu wa taala yërëm leen nga xam ne irham la bokk nga xam ne ba ci weñ wi sax di naaw ci la bokk ci irham gi nekkul mbindeef rek irham mboolem meññeek sangale ñu yëpp ci irham lan bokk kon de xanaa moo tax Serigne Saliou Mbacké saa bu daan ñaan taxaw ci irham jami looloo taxoon Serigne Saliou ma dem ba naan ku dul saa borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi la ilaha illallah mas naa dugg Touba yëg ci benn saretu mbaam ndekki saretu mbaam yi dañu daan def chaque année ñu dajaloo wut ab daayira di joxe addi yi Serigne Saliou nee na ñu dajale benn bis jël addi ju bëri takk ko fas yéene dem siyaare ci Serigne Saliou jébbal ko seen addi ñoom borom saretu mbaam yi ndeysaan nee na biñu àggee ba ci Serigne Saliou ñu yëkkat seen addi yëpp gaare seen i mbaam daal di ñëw na ko Serigne Saliou ñun de dañoo nekkoon ñu dawalkati saret daal di ñëwoon nag indi suñu addi yi def ko ab daayira fas yéene lu ko jébbal nee na bi di koy jébbal di ko ñaanal naan ko Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér mu ne sa laaw de yàgg gi mën naa nekk waaye wér gi mënta nekk de daan na diis am daan diis ab diir daan ne sa laaw de li tax ma ne yàgg gi mënta nekk waaye man yàgg gi mën naa nekk waaye wér gi mënta nekk mooy mbaam yi ngeen di dóor mala yi ngeen di dóor xanaa xamu leen ne saa yu guddi jotee dañ koy fayu ko sama jëmm ji ci yàlla moom Serigne Saliou ci yàlla nga xam ne moom nee na ku dul suñu borom subhanahu wa taala ëpp ko yërmande ci mbindeef yi kon de xanaa moo tax mu ne irham jami yow yërëmal alwara mbindeef yi dëgg nga la daan ñaan waaw ci at wu ne nga xam ne Serigne Saliou at mu nekk rek da ci daan ñaanal mbindeef yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala yërëm leen ci yàlla nga xam ne moom fi mu doon tolloon ci suñu borom subhanahu wa taala te doomi borom Tuubaa la kenn mësu faa toll ci adduna ci tolloom ci jaamu yàlla
ci tolloom ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tolloom ci bëgg xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu Sëriñ Tuubaa nee na xol boo xam ne ibbi nañ ko mu nekk ñu fekk ci Ahmadu kooku texe na xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu xol buñ ibbi fekk fa Sëriñ Tuubaa suñu borom subhanahu wa ta'ala texal na ko waaye mu daan ne demande na ci beneen ci ajabani xayru baaxi xulubu man lam yuhibbuni ala wajlin wala yulaaxuuna maaraamu walal baaba xol buy dengal Serigne Touba wala nga am tuuti looy bañ ci Serigne Touba wala nga am looy noonoo Serigne Touba wala nga am looy soxore Serigne Touba nee na yow say mbir day tëju say mbir du baaxati te boo deewee suñu borom lakk la barke Seexul Xadim ndax Serigne Touba kenn du ko noonu lim liggéey yàlla liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dem ba ne ijaal ruju'i ila qawmi saadatana yéen mbindeef yëpp mboolem jamono yëpp maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala jukki gii ma ñëw sama ñibbisi gi na sëriñ gi na nekk ak texe sëriñ gi na nekk suñu borom jot nañ ci safara nga xam ne léppam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko jox waaye kooku noonu war a def léppam Yonent bi alayhi salaam la ko jox moom borom Tuubaa nga xamante ni amul xasay booy ubbi déedéet te doo ci fekk mu ciy kañ yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la kon kooku ku koy noonoo ak a wax safaan da ngaa xamul yàlla waaye Cheikh Matar Mbacké ndem yàlla ak yéen lan bàyyiwul dëgg la duñ bàyyi kenn déedéet waaye tàkk-tàkk mbopp moom bëri na fi dëgg la de waaye borom Tuubaa du tàkk-tàkk mbopp borom Tuubaa du tàkk-tàkk mbopp waaye Cheikh Matar da ngaa dikk fu am solo muy ci yërmande ak Serigne Salih radiyallahu ta'ala ku ne xam ne Yonent bi alayhi salaam mooy rahmatan lil alamin wallahi te yërmandeem ci Yonent bi alayhi salaam kenn du ko takk ci dara wallahi ndeysaan moo tax waykat bi ne ko ku lay jaay taar na sam xel dem ci yoneen wallahi moom mi taar ba yàlla yónni ko suratu yaasin wallahi war a borom Tuubaa ne maqaamaatu xayra xalqi an xayra bi wallahi waaye moom fa la togg woon moom jëm borom Tuubaa bëgg gi mu bëgg yàlla ak yonent bi moo tax dara safu ko déedéet dara safu ko yëgu dara déedéet bëggu dara yàlla luy yàlla ak yonent bi allahu akbar ki nga xamante ni defal na lal bu baax waroon ci teg yaramam bi mu jël alxuraan téere bi yàlla teg ko ci ba noppi ko kañ naan ko yaa kitaabal karimi allahu akbar anta habibi allahu akbar yow sama xarit bi mel ni jigéen bu sëyi am ay fukki at ak nangam munta am doom nga xëy bis ñu ne la war nu nga lor mbégte boobu ngay am nga jékki ñu ne am nga doom mbégte boobu borom Tuubaa foofu la tegoon yàlla ak yonent bi moo tax ba ko tubaab bi jàppee ne ko xoolal sa njaboot wala sa doom bi koo ciy yóbbu ndax yéen dara diis an la ko borom Tuubaa wax bëgg yàlla ak bëgg yonent bi far na may bëgg soxna ki doom allahu akbar Cheikh Matar kooku foo koy classé xam nga kooku fenn rek nga ko mën a classé boo demee dag naan huwa allazi lam ara xayruhu wala araahu fii say in hada wa naw wala ku dul sun borom subhanahu wa taala am ma ci defar am ma ci yàq yàlla nee na dafa toog wala fi ñu naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee cooy Sëriñ Tuubaa ne leen loolu wax ju yàq la ndax cooy lekk ko tax ko woon a jug waaye ka rotal doob ma kay dan waroon a sant mooy yàlla sun borom subhanahu wa taala koo xam ne dafa dem ba ak doomam yëpp da koo jël jotee ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne sama deret ji li muy foor taqaloog man jote naa ko jëndi ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dam mii mooy sama deret ji wa ahli ak samay ñoñ wa awlaadi fidaa'uhu abdan qadiman muskaana li sanada nga xam ne daa jëloon léppam jotee ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan ne mahamatiyal muxtaari sayidina xubbul mahanina wal ahlina wal walada daan ne jël léppam nga xam ne bëgg gëm bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dem na ba far na doom ya far na njaboot ga far na ay ñoñam far na léppam ndax da koo jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam koo xam ne dafa dem ba mujj gi nee na bu fekkoon ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañoo bokkoon jamono nee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dox di ñëw nee na du ko jiitu ñu ne ko Sëñ Tuubaa nooy def mu ne du ma nekk ci ginnaawam ñu ne ko Sëñ Tuubaa nooy def mu ne du ma nekk ci càmmooñam ñu ne ko nooy def mu ne du ma nekk ci ndeyjooram ñu ne ko nooy def mu ne damay tëdd mu jël tànkam mu tedd ba mu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma jël sama leex bi teg ko ci suuf mu jël dëggu tànkam ba teg ko sama leex yi dox di dem daan ne ak a neexoon gelmet ma rek gestu ma rek man doy na ma sëkk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku fi mu toll na ci Rasulullah kooku maqaama gi mu amoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn amu ko dem ba ne madaxtu nabi yi xaade li ma lam yura sakk lii wa fi daarin sakku lam yura na tagg na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko loo xam ne jox ko kenn ci àdduna du ko lim ko jox du ko jox kenn ci àllaaxira foofu la tolloon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ni tax nga xam ne moom tamit yëmu ca waaye téereb yàlla bu tedd bi nga xam ne daa dëkkaaleeg moom
moom Serigne Touba ndax tukkeem bi muy dem lépp li muy sori sori lépp danaa ànd ak alquran karim musta taqale ko moom ndax sun borom subhanahu wa taala moo ko joxoon alquran malakanil qur'anu tamlikal yadum bi annani xillun wa hibbun wa hadim daan ne alquran mi sun borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko wàcceel boppam jaarale ko ci Jibril alayhi salatu wasalam mu wàcc yonent bi ngën gi mi ndeef moo ma ko may man suñ Touba moo tax alquran Serigne Touba yàlla moo ko may malakanil qur'anu tamlikal yadum bi annani xillun wa hibbun wa hadim nee na lu tax ñu ne ko lu tax yàlla may la ko lu mel ne question nañ ko laaj Serigne Touba nee nañ yàlla damaa sopp man yàlla damaa bëgg ndeysaan man yàlla damaa doyloo moo tax mu jël téeram bu tedd bi daal di ma koy jox man Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo tax bi ma ko joxee ñu ne ko bi ma ko joxee nan nga def mu ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa halili wa kuntu qablu tabibi daan ne alquran mi mooy sama xarit alquran mi mooy sama soppe alquran mi mooy sama docteur su ma feebaree ba tawat nee Sëñ Masamba Sëñ Touba nee na saa yu feebaree ba tawat nee na len rek koy saafara mooy alquranu karim moom rek koy saafara dem ba ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa ukhra min al karbi Sëriñ Touba nee na téereb yàlla bi ci la yaakaare yërmande yàlla adduna si ñu nekk ak alaxira gee ñu jëm daan ne maanaam sa war a sële lam ciy tiit lépp alquran mi la ci yaakaar dunya wa ukhra nga xam ne dana adduna ak alaxira téereb yàlla bi la ci yaakaar moom Serigne Touba radiyallahu ta'ala kon fa mu tegoon alquran moom tamit fa mu ko tegoon kenn tegu ko fa moom tamit fa ko alquran tegoon alquran tegu fa kenn moo tax yàlla daal di koy jël alquran daal di ko koy jébbal dem ba ne nag yëmatuma ci dem naa ba dëkkaaleeg suñu borom subhanahu wa ta'ala dem naa ba dëkkaaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem naa nag iblis mi nga xam ne yàlla moom dafa bonoon ba noonu ñëpp boole ma ak moom jaxase ma ak moom muy iblis yàlla ma tàqale ak moom Serigne Touba rek ngay mas a dégg ba àdduna soso ba léegi mun na yàlla tàqale na ma ak iblis ndeysaan keneen ku dul ñoom iblis mën na laa def benn bis nga jumte wallaay ndeysaan waaye Serigne Touba yëm ma fa de tàqale na ma ak iblis tàqale na ma mboolem bon yi mooy noonu yooyu tubaab yooyu yàlla tàqale na ma ak ñoom ñu ne ko bu la tàqale ñoom kan la tàqaleel mu ne lazamtu rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa jami' al masalihi wala qawla wala quwwata illa billahi aliyil azim Serigne Touba nee na yàlla tàqale na ma ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ma deñ mukk di nekk ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne day ñëw ba Touba ndeysaan waykat ne ko tuubaay ngëneel maam Bamba nee na ko fa dem texe Allahu akbar Cheikh Makhtar waxtaan wi am na solo te dañuy faral di wax naan lu duuf ci nag bi xajandawul ci cin wi ndeysaan am na ñu ñoo xam ndeysaan bëggunu wax ji tënku waaye sunu émission maag yow xajul ci benn jotaay ndax waa Rési ñoo ngi ñuy xamal ni waxtu wi daanaka yegg na ci cate ba àgg ci loolu waaye di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàlla yàggal ko fi di ñaan nag réew mi ndox mi bëri na ba àgg ci loolu waaye lépp ay tawféex la ñoo ngi masawu mboolem seen ñoo xayta ni ndox mi tàbb na seen biir kër ba am lu mu fa mel ni lu gàllankoor ñoo ngi ñaan saa borom yàlla teggil leen natt yooyee ci barke borom Tuubaa ndax bekkoor bu nekk naataange rek a cay tegu kon ñoo ngi ñaan saa borom yàlla defal leen tawféex waaye Cheikh Makhtar kaddu yi nga xayta ni moom la ñuy tënkee jotaay bi ñu door a yëkkati jotaay bi yan kaddu la. waaw kaddu yi ñuy tënkee jotaay bi. mooy ñëpp ñu fas yéene waat. yéene gu dëgër. ndeysaan ci safar gii. lu ci waay mën a am. bu waay xeeb dara. ndax Serigne Touba jaral nañu ko. dëgg la ndax kat. bi mu ñëwee dañoo indi sëriñ goo xamante ni. kenn mësuñu koo indil. mësuñu ko dégg fenn. muy texe adduna ak texe àllaaxira kon ci bis bii lañ ko amee. ngale. ñun mboolem jullit ñi laay wax du ma wax murid de. jullit ñëpp. nan maase bés bii. daje Touba. lépp loo ci waay am. ginaar. ba ci gileem lu ci waay am na ko ci jël def ko ci bis bi. waaw dooguma la Cheikh Makhtar. safar moom. guddi ndool ni maase nañ ci njoola njott nañ ni ñëpp ñoo ngi koy def. alhamdulilah am na mbokk moo xam ne nañ ko nuyu di ko ziyaare. muy Makhtar. di taalibi Serigne Babacar Sy. chaque année. day def fii safar fii ci Kër Massar. chaque màggal Touba. dëgg de. day def safar fii ci Kër Massar. dëgg la waaw mbokki taalibe yi. ñu ànd ko ak ñoom. kon kooku maanaam doy na exemple ak ñeneen ñoo xam ne xamuñu leen. kon loolu yaatu na fu mu toll ni safar gi. kon na gën a yaatu. safar gi na gën a yaatu ni ñëpp di safar. ndax xale yu ndaw yi sax di safar. ndax maanaam jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne Sëñ Masamba. maanaam Sëñ Tuubaa fi ñu toll ni ab jant la. daa war a dafa feeñ nañ leer nañ na ko ñëpp di safar.
na safar gi ñuy sant suñ Tuubaa di ko sant la yàlla suñu borom subhanahu wa taala na ko ñëpp mboole di ko def kon foofu laay tëggi kàddu yi bu ko defee rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala màggal gi ñu dugg yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin tey jéggulu jotaay bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiix defal ñu taysiir sëñ Massamba yàlla na suñu borom gën laa kattanal li ngay wut ci jàngum xasida bi yàlla na suñu borom subhanahu defal la ci tawfiix defal la ci kawe sam njot ci barkeb Cheikhul Khadim ndax ku yaatu nga ku mën a yaatale nga ndax li ngay li sëñ Saliou doon wax rek daan du fekk fu yàlla yaatal mukk mu koy xatal kon ci yooyu nga nekk ci yi ngay dox yàlla na suñu Tuubaa gën laa kattanal gën laa defal tawfiix ci barkeb Cheikhul Khadim dem nga jógee Tuubaa sonn yeeg yëpp ñu ngi ci waaye yàlla na suñu borom gën laa kattan defal la tawfiix kon foofu la ñuy wàccee kaddu yi tey nuyu fa nga xam ne fa lañ jógee muy quartier sant yàlla fa lañ jógee di ñaan daara jan yore foofu ñu ngi fa yor daara alxuraan dafa jàngal alxuraan karim ñaan yàlla suñu borom subhanahu defal ñu tawfiix sama Baye Fall moom tamit mooy moo jox kër ga ma nekk fa di fa jàngal alxuraan waaw bu baax sama waajur bu baax a baax a baax nga xam ne daara alxuraan la ma jox kër ma nekk fa di fa jàngal alxuraanu karim kon maa ngi koy ñaanal muy Baye Fall yàlla na ko suñu borom subhanahu taala ak waa kër gi yëpp ñoom sama yaay pay ak ñoom ñëpp ma am deek ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk sama yaay maa ngi koy ñaanal ñëpp wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah ndeysaan jërëjëf Cheikh Mokhtar macha allah ni nga ko waxee am na solo di sëriñu daara yor daara di tarbiya moom nga yor muy fexe ba àdduna jag ndax alxuraan saa bu solo ci dënn nit ñi te ñu mu solo ne mu war a solo àdduna bi dana jag kon ñaa ngi ñaan saa borom yàlla may la taxawu ñaan saa borom yàlla defal la afdala tawfiq daara jooju yàlla na yaatu ndax fa Serigne Saliou Mbacké tegoon tànkam fa nga teg sa tànk ndax daara moo doon itteem kon ñoo ngi ñaan saa borom yàlla kattan na la defal la tawfiq barke Cheikhuna Ahmadul Khadim ñoo ngi saare mboolem seen ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp suñu émission bi di Bamba Fépp diaspora bi ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Saliou Der mi nga xay seen i itteem yëpp borom Tuubaa la itteem yëpp jànkatu xasaayit la ñoo ngi koy ñaan saa borom yàlla defal ko tawfiq defal ko sanatu daari ni Serigne Saliou Der yàlla na gën a daj mbégum borom Tuubaa barke borom Tuubaa kazaaka it Baye Bachirou Tuubaa Amérique ñoo ngi leen nuyu di leen ziara baax a baax di ziare mboolem seen soppee Serigne Massamba Ngom Bichri ñoo ngi leen di nuyu leen ziare yaa Bale Bousso moom Alaaji Fallu Mbacké moom Serigne Mbacké Bousso ñoo ngi koy ziare di ko ñaanal tawfiq gu ànd ak sant daare ni pas-pas gi am ci màggal borom Tuubaa gi jéggi na dayoo kon ñoo ngi koy ñaan saa bu ne defal ko tawfiq mboolem seen personnel Kifne TV njëkkee ci Serigne Mouhamadou Moustapha Ngom mi nga xamante ni émission bu jagee yàlla ak jëmmam numéro yooyu ngeen a gis muy daw ci suuf écran bi ak saabu yooyu ngeen a gis muy saabu sant naa di saabu yoo xamante ni saabu yu mucc ayib la képp koo xam ne su moom dogal na nga jël ko moo xam cat moo xam liggéey moo xam lu nekk sa yaram te bokk sa yaram incha allahu taala boo jëlee saabu yi ci kattanu yàlla su moom dina ko saafara gu wér kon mbokk yi ñoo ngi leen di ñaanal saa borom yàlla defal leen tawfiq defal sant daare ni di ziare Serif Mamadou Ngom ñoo ngi koy ziare Ba Mamadou Ousseynou Massar ca Touba ñoo ngi leen di ziare baax a baax soxna Fatoumata Ka ñoo ngi koy ñaanal tawfiq di ànd ak saxaandatu daare ni kon mbokk yi ñoo ngi leen nuyu leen ziare baax di wàcce foofu suñuy kaddu ba yeneen jotaay ci kàttanu yàlla ak mbaaxum Serigne bi daraje Serigne Saliou Mbacké borom njurul ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal sëriñ bi aw ñam la digle kuy ñëw nan yóbbu aw ñam bernde ci màggal loo mën a rendi ko berndeel màggal mooy mbir mi gaañi berndeel ataaya naana ko mag banaana kokook anaanaas waaj ko ci màggal café ki suukar fanta ko ka jar lépp lu saf ne waaj ko ci màggal utal ginaar saaf te roof ko bam saf boole ci ay yëf ci bisu màggal utal ginaar saaf te roof ko bam saf boole ci ay yëf ci bisu màggal utal ginaar saaf te roof ko bam saf boole ci ay yëf ci bisu màggal li Fallu woote ne buñ ko wuute digle ci benn loolu di màggal